pour ñu mesurer gravité de l'heure, pour ñu mesurer gravité wu décision bi nga xam ne moom la Macky Sall jël démb. bu loolu weesoo ñëw ci lan moo war a doon suñu taxawaay en tant que ay citoyen parce que dinaa ci revenir à tout au long de ma déclaration. tey li ñu interpellé mooy suñu nekkin en tant que ay citoyen sénégalais appartenir ci benn république ñu tuddee ko république du Sénégal bu am ay charte am ay règles ñun ñëpp ñu war ci tënku. li Macky Sall jël comme décision démb nag mooy annuler tout court l'élection présidentielle. du ma dugg nag ci benn considération juridique waaye leeral dina baax ndax élection mbirum askan wi la ki koy superviser nag nga xam ne mooy arbitre bi conseil constitutionnel la tudd ndax moom mooy wax ñan ñooy war a nekk candidat pour joŋante in fine moom mooy wax ñan ñoo gagné élection yi. bu loolu weesoo nag bu ñu demee ci joŋante boobu noonu askan wi ñuy exprimer wu te importance su expression populaire boobu mooy askan wi mooy ñun ñooy wax kan nañuy nattal pour mu jiite ñu lu toll ni juróomi at bu juróomi at yooyu weesoo ñu war ko renouveler waat bu fekkee d'accord nañ ci. kon su Macky Sall jëlee décision ne élection présidentielle man maa war a fixer date bi te date boobu constitution bi moo ko imposé ne ko balaa sa mandat di expirer da nga ko war a fixer donc il était obligé mu fixer ko 25 février 2024. ginnaaw loolu moom moo war a convoquer le corps électoral maanaam ñun ñu war a voter moom moo ñu war a convoquer ne jour sàngam ngeen di ñëw voter mu xëy rek daal di ne man maa leen convoqué woon ngeen ñëw voter léegi man convoqué bu ma leen yam foofu amul base légale respecté wul Sénégalais yi respecté wul constitution bi. kon li xew mooy Macky Sall mooy jël décision ne élection amatul 25 février loolu rek la Macky Sall jël comme décision démb. li tax may wax lii nag mooy bu leen nangu wala bu ñu nangu kenn def suñu bopp ne élection dina amaat fii ak juróomi weer wala juróom-benn weer. xam nga lu tax loolu dañ koy wékk ci juróomi argument bi si jiitu mooy Macky Sall xaarul proposition de loi bu assemblée nationale bi nga xam ne ay complices am yi nekk PDS nga xam ne ñëpp gis nañ yor bu ñaaw bu ñu yoree Sénégal parce qu'il faut nommer les choses diggante 2000 ak 2012 bu corruption généralisée au Sénégal bu médiocrité gangréné administration sénégalaise bu clientélisme nekkee le maître mot du champ politique sénégalais parti démocratique sénégalais moo tax tey Macky Sall bii foofu la jógee et il est comptable de leur bilan parce que bu ñu fi defee 12 ans def na fa 8 ans ñooñu kon bettuñu benn Sénégalais ci comportement yi ñu am parce que 2019 gis nañ leen nu ñu comporté woo pour fal Macky Sall ndax ñoom ñoo wax nañu ñuy téye seen carte yi bu ñu voté gis nañ leen législative 2022 bi Sénégalais yi voté lee pour intercoalition Yewwi Wallu ndax Ousmane Sonko moo ko jiite bi ñu demee assemblée nga xam ne am nañ majorité parce que 82 députés nañ woon Mimi Touré bi mu ñëwee fekk si ñu nekk nañ 83 députés ñoom ñu tourné di complot contre le peuple sénégalais pour Karim Wade nu nekk candidat lépp luy projet de loi muy budget muy loi bu munti jugee ci pouvoir bi ci majorité bi ñoom ñoo ko doon voté ñooñu moom ñooy complice su Macky Sall il faut aussi nommer les choses parce que Sénégal tey bu tàkkee PDS mooy complice bi PDS ñooy initiateur yi Macky Sall nag mooy commanditaire bi il faut que ñu nommer les choses te bañ di nëbbante parce que askan am na fu muy toll il faut que Sénégalais yi identifier les auteurs les co-auteurs et les complices des crimes perpétrés contre le peuple. kon PDS lii ñu dugal nag ne 6 mois dama bëgg ngeen xam ne avant proposition de loi bi di jàll suba assemblée nationale plénière Macky Sall est-ce que da leen a xaar pour jël décret bi mu jël ni élection yi du amati 25 février bi kon lépp lu fay jugee liiwut Macky Sall ndax Macky Sall xaaru leen woon sax pour jël décision donte moom la layee kon bu ñu leen ne 6 mois yooyu am bu leen kenn gëmloo ne toog leen ngeen muñaat
fii ba le 25 août loolu na leer. beneen bi ci tegu mooy yéen engagement wu Macky Sall da ngeen ko gëm. Macky Sall bi leen waxoon man su ma faluwee mandat wu juróomi at laay def xëy na leen conseil constitutionnel nee na mënuma wàññi sama mandat daal di def 7 ans tey moom nee na conseil constitutionnel nee na ko mënoo yokk mais dina yokk. est-ce que yéen engagement wu Macky Sall ne du ma nekkaat candidat ci 3e mandat wala mu ne fii ak 6 mois dinaa respecté liñ nar a voté suba assemblée nationale te du jàll incha allah est-ce que yéen loolu di ngeen ko gëm yéen Sénégalais yi. ñetteelu argument bi mooy dama leen laaj lii bu ko Macky Sall jàllale est-ce que xalaat ngeen ne dara dina ko tëwati ci réew mi loo xam ne jomb na koo def amul. beneen bi ci tegu mooy Macky Sall mi def lii am na ay député ak majorité député ñoo permettre loolu nar a jàll assemblée bu jàllee kon ñooñu mun nañ tourner waat modifier waat constitution bi wala ñu dugal suba amendement pour def ko benn at wala ñu def ko ñaari at. li ci tegu mooy soxlawul sax di modifier ndax désormais il est dans l'illégalité manifeste kon juróomi argument yi day wane ne ñun askanu Sénégal bu ñu toogee parce que dafa am ku ñuy gëmloo ne mun nañu muñaat juróom benn weer ak ku mun a doon ci réew mi nag ak dayo bu munti am ci réew mi bis bu ñu nanguwee déglu loolu noonu nañu xam ne décider nañ nangul Macky Sall mu confisquer définitivement la démocratie de ce pays. am na loo xam ne peuple bu fa tollee dafa war a xam ne lii c'est inacceptable loolu mooy li jiitu pour ñu xam ne lii bu jàllee Macky Sall dara tëwatu ko ci réew mi. li Macky Sall def nag dama bëgg ñun ñëpp ñu xam ne gravité bi mu ngi mel ni ñun ñi ñëpp 18 millions yi ku nekk Macky Sall tudd sa turu waajur bu góor muy sa baay ak sa turu waajur bu jigéen muy sa yaay aw fu mu gën a ñaawee saaga la loolu la Macky Sall def. Macky Sall ñun ñëpp la saaga mooy yéen a ma faloon 58% yi tax man ma mën a nekk président de la république yéen a ma fal donte élection yi jaarul woon yoon mandat bi day jeex mais man dama fiy toog par la force parce que lan dafa am benn candidat boo xam ne ñëwul Sénégal tegul tànkam Sénégal depuis bientôt 8 ans nee na ay juge constitutionnel dañ leen corrompre nee na c'est fini léegi man damay reporter élection yi dama koy annuler élection dootul amati lii bu dul saaga lan moo gën a rëy lii moo gën a rëy saaga ci kaw suuf mooy ñun nag weguñ ñu lii bu jàllee yéen askanu Sénégal mooy c'est le retour à l'esclavage ndax esclavage du dara lu dul benn groupe nit muy benn clan wala muy benn ethnie wala muy benn race buy noot beneen groupe nit te lu leen neex teg leen ko te luñ leen teg dañoo am devoir bu nangu ko te amuñ droit bu bañ ku bañ dem kaso ku bañ dee. man Ngagne Demba Touré de benn Sénégalais laa ci 18 millions yi waaye man je préfère man mourir je préfère li des ci sama dund kaso plutôt que ma accepter lii Macky Sall bëgg a jàllale. parce que mooy nangu naa nekk njaam dama nag à part yàlla nag awma beneen buur à part yàlla loolu il faut mu leer na askan wi ku ne xam ne foofu la mbir yi toll li xew c'est un coup d'état damay dégg ñu naan coup d'état constitutionnel maa ngi ñaan man nag ëpp ma kenn xam-xam nañu génn ci qualification yooyu noonu parce que boo naan ay coup d'état constitutionnel yaa ngi qualifié mu mel ni da ngay diluer wala da ngay édulcorer da ngay wàññi dangar gi coup d'état la amul leneen élection nga fi nekkee président de la république élection amatul léegi yow da ngay continuer nekk président de la république à quel titre da ngaa foqati pouvoir boobu moomut c'est illégitime c'est un coup d'état ñi fi nekk léegi au Sénégal c'est la junte civile ñoom ñëpp ils sont tous des putschistes il faut que loolu leer askanu Sénégal mesurer mots yi muy utiliser parce que nag ñoom ñoo la gën a xam ne amuñu benn légitimité loolu laa bëggoon a tàmbalee pour ñu qualifier li xew pour ñu comprendre gravité bi pour ñu comprendre enjeu yi bu loolu weesoo nag li xew ban conséquence lay jur
yéen a ma ko gën a xam suñu junni morom yi nekk kaso te dara yóbbu leen fa lu dul ñàkk a d'accord ci Macky Sall ni mu yore réew mi mooy ñoom moom dañoo prolonger de façon illimitée seen détention kenn xamatul kañ la ñuy génn xanaa mu neex Macky Sall mu xëy tey bàyyi Lamine Niass suba mu xëy bàyyi Falla Fleur gannaaw suba mu xëy bàyyi Mame Pathé Mbaye gannaaw suba mu xëy bàyyi Diop Taïf selon son bon vouloir et ses caprices et ses voilà et ses phobies quoi loolu war nañ ko nangu loolu mooy ñun ñii nekk ci bitim réew te xeex pour suñu réew tax ñu génn te dañuy wéyal xeex bi nag fu mu yem neex bu laajee ñi di Sénégal dañ koy def amul ragal affaire yi amatul ay calcul ñun ñii mooy ñun moom soit dañuy dem kaso wala ñu sori suñu njaboot ñooy choisir entre ces deux loolu mooy ñi nekk ci réew mi souffrance di leen bëgg a rey bu ñu feebaree mënuñu faju ndax amuñu moyen fay soins yi ñi nga xam ne ay chômeur nañu mënuñu liggéey parce que système bu bon yi nga xam ne boo bokkul ci ñoom doo bokk ci ñiy bénéficier ci ressource réew mi nañu xam ne loolu day wéy nañu xam ne ñiy dugg ci gaal yi di dem Europe day wéy ñiy jël yoon Nicaragua day wéy ñun ñëpp nañu interpeller suñu bopp nag est-ce que d'accord nañ ci liy wéy ñi nga xam ne toog nañ kaso muñ parce que jàpp nañ ne le 25 février day ñëw ñun dañu est-ce que ñun ñi nekk ci biir dañu war a toog seetaan bañ a xeex pour ñooñu seen souffrance prolongée wu de façon illimitée parce que dañoo découragé man de lu ma mës a découragé maa ngi ñaan képp ku nekk ci yéen bu mu mës a découragé suñu taxawaay nag lan la war a doon mooy il faut que ñu xam lan mooy suñu objectif parce que moment yi ñu toll lii ennemi bi di gën a def mooy fexe ba dévier la ci sa objectif dafa war a baax nga xam ko nga def focus ci objectif boobu te pour ñu xam objectif bi il faut que ñu xam ñun lan lañ dëgmaloon ak lan lañu Macky Sall xañ élection présidentielle lañ doon jëm dans 3 semaines mais dañoo war a voter pour fal président élection nag ñaar ñoo ko séq muy candidat yi nga xam ne ñoom lañ war a tànn ci seen biir ak ñun askan wi war a tànn donc mooy les candidats et le corps électoral ñaan ñii nag ñoo séq mbir yi te dinaa ñëw ci ñaari acteurs yooyu kam moo ci war a nekkaat rôle am lu tax ma distingué ko kon li jiitu mooy responsabilité wu askan bi muy ñun askan bi moom nañu interpeller au premier chef ñun askan bi ñun la ñu interpeller parce que ñun nañu xañ suñu droit ñu wax ne ñun ñooy tànn ku ñuy jiite désormais Macky Sall nag monarchie la bëgg toog fii ba heure bu ko neex parce que lii moom bu ko jàllalee bu fi kenn toogati mu jàllale leneen man démb premier sentiment boobu moo ma am j'ai vu beaucoup de gens de la société civile des journalistes qui disent que lii ëpp na ñii di jooy ñoo xam dama leen respecté ay professeurs ak leneen mais je suis désolé certains d'entre eux maanaam ñoo tax ba lii mën a xew Macky Sall quand il s'est permis de dissoudre des partis politiques de dissoudre ses oppositions dissoudre Pastef vous pensiez que ñemewul lii quoi Macky Sall quand il s'est permis ay Sénégalais di manifester mu jël ay nervis di tirer seen kaw di leen rey comme xaj rey 50 personnes ci ñaari fan entre 1er et 2 juin vous pensiez que ñemewul lii quand il s'est permis d'arrêter plus de 1000 personnes en quelques semaines quand il s'est permis d'empêcher à son principal opposant de participer à l'élection présidentielle parce que diffamation quand il s'est permis d'un sordide complot de viol viol Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr et cetera même salon de massage kon dañ ko war a tëj élection bi am ci réew mi quand il s'est permis tout quand il s'est permis de barricader 56 jours tout un quartier parce que Ousmane Sonko moo fay yeew sans ordonnance judiciaire sans base légale acte yooyu nit posé ko ci réew ak Sénégal musu ko xam nit ñi des fi di relativiser en fait di oyofal mbir yi di mettre pouvoir bi ak opposition bi dos à dos di jàpp ne Ousmane Sonko waa Pastef dañoo violent wala dañ bëri wax mais lii mooy acte de trop bi et il peut se permettre n'importe quoi ñemee na modifier constitution bi ne bu fi jógee doomam moo koy doon des fi nag sans ak mandat ñemee na lu nekk parce que c'est un homme sans limite loolu il faut que ñun sénégalais yi ñu koy xam pour di xam ne kii amul beneen porte de sortie
amul beneen issue de secours lu dul jàmmarloo ak moom. Macky Sall mu neex ñu mu naqari ñu xeex rek mooy tax mu jugee fi loolu président Ousmane Sonko wax nañu ko nem si yàlla Sidy Lamine Niass yàlla na yàlla dolli yërmande ci moom wax nañu ko te loolu tey la gën a féddaliku. léegi nag ñun électeurs yi ñun sénégalais yi suñ devoir mooy ñu xam ne la responsabilité de tout un chacun est interpellée. lii moo tax ma tàmbalee ne ñëw ma fi comme en tant que responsable Pastef xeex bi du xeexu Pastef kase xeex bi du xeexu PUR kase xeex bi du xeexu waa serviteur bu Pape Djibril Fall xeex bi du xeexu militant wu Thierno Alassane Sall yi xeex bi xeexu askanu Sénégal yépp la loolu mooy jiitu ñu xam ko. mais nag dafa am ay candidats dafa am ñoo xam ne ñun bu ñu waree fal président de la république ak li ci nekk ci attribut yépp doonte sas la du ay privilège ak li ci nekk ci responsabilité yépp ñoom nañ ko dénkoon maanaam ñoom si ñoom lañ waroon a tànn seen biir muy 19 parce que su ma nee 19 candidat au pouvoir bi boolewuma ko si même ci biir 19 yi am na ñoo xam ne gisoo leen ñu wax ci candidat présidentiel ñu xëy ne élection du amati déggoo leen ñu wax ñooñu tamit taxul may wax. mais candidats yi nga xam ne dañu retrouver autour du front de l'opposition dañu am benn devoir historique man Ngagne Demba Touré citoyen sénégalais maa leen di interpeller yéen candidats yi da ngeen ne d'accord leen ci Macky Sall li mu def ne campagne présidentielle bi dañ koy maintenir li ngeen def tey génn ne dañuy campagne force suba ñun yéen a war a jiit assemblée nationale lu mu laaj ñu def ko ku ñu arrêté baax na. parce que ñun yéen a war a joxe le tempo leader bu wootee dara mu ci jiitu c'est important li ci tegu mooy jour yi ci tegu aussi dañu war a continuer la campagne mais suñu nee arrêté nañ Serigne Mboup arrêté nañ Anta Babacar Ngom Bassirou Diomaye Faye mi ngi kaso ñu maintenir ko en détention illégalement et en violation flagrante du principe de l'égalité entre les candidats ñeneen ñi dañuy bàyyi. kon amatul sens parce que peuple bi il faut que ñu jox ko direction peuple bi il faut que ñu jox ko mot d'ordre peuple bi il faut que mu am ñu koy guider loolu mooy révolution loolu il faut que mu am kon maintenez le cap ci loolu nag laay saluer li PUR def tey. pourquoi je mets l'accent sur le PUR candidat yu bari génn nañu dem Saint-Lazare parce que foofu lañu joxante woon mais dafa am ñu PUR taxawee noo xam ne. yeneen candidat yëpp suñu ko defee c'est sûr que Macky Sall day perte xeex bi mooy campagne bu koy def est-ce que benn caravane ngay am wala benn lieu rek ngay def campagne da ngay def campagne simultanément dans plusieurs localités PUR tey seeni section fépp ci Sénégal ci banlieue bi ci région yi dañoo génn def seeni campagne dox yor seeni oto di wër naan élection yi dafa war a am par force loolu bu ñu ko defee partout sur le territoire national Macky Sall mënut a contenir loolu amul benn force de défense et de sécurité bu mën a contenir loolu parce que kenn mënut a xeex contre ce peuple kon coalition Diomaye président bi ma bokk nañu def loolu parce que nag bu fekkoon ne dañoo amoon tey meeting Parcelles Assainies wala Kër Massar wala ñu am ko suba mais même période boobu waa coalition Diomaye président bu Saint-Louis d'ailleurs ñoom def nañ loolu démb ci guddi tam maa ngi koy rafetlu waa coalition Diomaye président bu Matam waa coalition Diomaye président bu Kaolack bu Tivaouane bu Mbour bu Thiès bu Diourbel bu Mbacké mais ñoom ñëpp en même temps dañuy def ay activités de porte à porte ay visites de proximité di dem ci marché kon gars yi bu leen arrêté loolu ngir yàlla ak yonent bi loolu mooy wane ne kon d'accord wuñ ci Macky Sall li mu def te nanguwuñ ne loolu légal la kon élection dafa war a wéy su fekkee dañoo toog nag naan d'accord wuñ ci dañuy campagne leader bu nekk du génn wala bu génnee gaare benn V8 ànd ak ñaari garde du corps ak 5 militants taxaw ne loolu du am après du gàtt otom dem non loolu mënut a créer rapport de force bii tax Macky Sall li mu bëgg du am kon que toutes les sections que toutes les coordinations que tous les comités électoraux des candidats et des coalitions des candidats se mobilisent pour continuer la campagne partout